Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau berapa nak? Malik. Kau kenyang ini? Ah, lala. Yang ikhwan kau nak sangka? Kau kalau tak ada. Aku tu biar kor. Bermaja ke? Balu biar kor. Sampai apa sahaja fikir nak mau biar kor. Ah, kamu lihat. Kamu biar kor. Abah, mana sembuh yang lain lagi? Sembuh yang lain papa sok mau tak nak ada. Wow, kau tak kau tak sok rek. Wow. Kau nak mau ikut kamu? Abah, kalau bang ini? Kau lebih lah dek. Wow. Mana semua dah di ground sense la ila ila la ginna la giste ya ginna la giste ginna la giste tokal la ila ila la ba sonu rek ci yoon bi lina bax na mom tay tak masque bo jëm ba tak masque ndax legui kuy gene mom nga awa tak masque ar sa bop ar sa njabot lolo gëna woor ar dako ndoy ar ñi la jégi waaw ba sonu rek na sonu alhamdulillah barikallah naka koor gi nak kañ ci kaam naka wa dekk bi ñepp ci jamm ci jamm bu baax baax ñu lay laacc rek waaw de nga dekk mom gën na fa lool mais xamna corona be tax kene mu ta dem kene mu ta dik mais xamna su wesso na fa dik motax ma peur vitoso mo lay da dama ñew tok fi ba wër koor gi jeex ah loolu tawfiq la mom mo lay tawfiq dama ci sawar lool di ci contane waaw alhamdullilah way sa gaay borom fi ci bidi ñan la xana señ job ak señ bay la ñoy dañoy dal lañ def non tok di naan ndox ci bëcc bu wër koor ci dañoy ñaak faayal dañoy ma gënë na wax ak ñoom ñaak nañ faayal trop ak domam joñ nga xamne ba rom romos dom señ ki rom dom mo ben xalé ko dom jo xamne day mandé be kene xam wéru koor gi xam nañ ci wadda ak luñ ci wadda ñak nañ fayra trop mom la dajante diko laaj sa keur mu top mom na wax ko mo le wéru koor di mandi di keñ keñ nga wax bal ma dem pa wébe ñoo dañu ñak fayra way bax na rek joñ na wax ñu duggal sa ñu dem fofu ñu dem ci grand place dañu wax ak ñu sax mom dafa bisu la Sinse kana ñaan ñi la ñaan ñi la Sinse toga toga wa ñi ñaan ñi kana woro le ya gudu ko sa dala mi sen domé waron def li gudu gudu zer ko ñi ma wasa ñi ko ma pa ko kañala ko ma pa ko dou hé hé ñen sen domé waron def li ñen ñet le ñen ñen kay ñak ñen jom torop ñak ñen jom torop ñi sen domé ko def ñen kay def ñak ñen jom torop way xana woro len yeen men corona gi neena mën ta and pour bu wo ma la ñu jël ndox mi duy ko ba fess mais si wéru koor lañ nek sétal su ñu na wër gi yaram wër gi wër gi koor waaw ñu na xala bal nga wo neer ñu neer ñu yeen ñak koy jom torop mo su dom ji ñak jom ci wala ko jëlé señ sék yalla lu mu wax ci lolu ñaka wor na ay wéru ko wër gi yaram moñ bal nga wor ay wër yalla mu ci wax modou may nak dama awaye message dama ko ñak te jël sa ngoñu waxal li ngeen wax ëpp na dé ngen weddi ngen yalla ndax yalla moni sumu tasxu wor len ndax ngen wess kay mu ñew indi wat ayas alquran ni yalla mu ñu war
كتب عليكم السير كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يو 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 يا السير كورغي توكبت وير كورغي دينا لي غناي نا ياكو ورنا داف نين يد لين واي مغم جيم saxit bi jaw tok na nga ñak jom rek lo xam ci ñak jom ñi dañoo ñak jom yow sa bop bu ndaw bi ngay ta xam nga la la seigne sek gir yalla jugal nga dug ci biir da nga sonu da nga war na ko jugal nga dug ci biir ma la kon jamo mu gudu seigne sek gir yalla dugal jugal nga dug ci biir jopati bi da waxal man da nga fat ni man nga wara and ah wa nga wa yow xam nga la wara nang ye ñu ñak jom ngeen li li xawma pa ko kaña mo nek ci biir xawma pa ko dus yow seigne mec da nga wara jugle Dengan nyot nyak jom bebe gede kini kau itu nena sama kau. Boleh dengan nyot.